أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نيجي من كتاب لا يفقهون. jàngoon nañ ci dars bi weesu lan mooy bidaa ni ko borom xam-xam yi xamle. jàngoon it ne séddal nañ ko ci bidaa bu rafet ak bu ñaaw ak la ci aju uteeg ñi nga xam ne indi nañ diine ju bees ci lislaam. ñoom dañoo jàpp ne bidaa lépp lu ñaaw la, amul bu rafet. ànd ak ne loolu mënuñ ci mucc. maa ngi doon déglu rek léegi ci gannaaw kenn ci ñoom mooy Ibnu Usaymin, ñu laaj ko atteeb dundal guddik 27 ndax jàpp ne mooy laylatul qadri. gannaaw timis ngay jaamu yàlla ba fajar, luy atteem mu ne loolu bidaa la, baaxut. luy atteem luy layam ci ne bidaa la ndax nee na mag ñi daawuñ ko def, te xeet wi lay defar njëlbéen nga rek mooy defar mujj ga. waaye fàtte na ne xeet wi njëlbéen ga dañ daan def ijtihaad, doon góorgóorlu ci diine. xeet wi dañoo amoon bidaa bu rafet comme nu ko Omar waxee, ni'matil bidaatu haadihi. waaye njëlbeenu xeet bi ba fi ñu toll yoruñu woon xel yu way rek yu dof yoo xam ne du xelaat du ballu atte. loolu xeet yu mel ñoon noonu, rawatina jaamu yàlla goo xam ne xamul fu ko sunna haayee, muy dàkk laylatul qadri ci guddi goo xam ne yaakaar nañ mu nekk guddeem. su ko defee loolu daf ko aaye. waaye li ci gën a yéeme ñu laaj koy salaatu tahajjud, mooy xaar ba weeru koor bi des fukki fan ngay dem ci jumaa ji di naafile ba fajar. mu ne loolu moom lu baax la, ndax yàlla daf ne wa mina layli fa tahajjad bihi. salaatu tahajjud naafile guddi rek la, wutaluñ ko benn waxtu. ñoom dañ ko wutal waxtu, dàkkal ko fukki fan yu mujj ci weeru koor bi. te loolu rotut ci sunna, rotut ci mag ñu baax ñi, daawuñ ko def. comme que lu mag ñu baax ñi daawut def rek bidaa la, dëgg-dëgg waroon naa wax ne lii bidaa la, waaye mu atte ne lii lu baax la, lale bidaa la. te ñaar yëpp mag ñi daawuñ ci def lenn. su ko defee loolu daf lay wan ne la ñoom seen mbir moo di làmbatu. salaatu tahajjud wax naa ci dars yu weesu ay yoon ne Omar ibnu Xataab mooy ki ku njëkk a dajale mbooloo mi ñu di ko julli, doon ko julli ñaar fukki rakk. mu sant Ubay bun Kaab muy jiite nit ñi, dégg nga. waaye li xewoon mooy jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ laa naafila rek ci kër yi. yonent bi nag génn na bis dem ci jàkka ja. wax nañ ne dafa xaar ba weeru koor bi des, dégg nga, juróom-ñaari fan mu génn dem ci jàkka ja jiite mbooloo ma ba nit ñi xëyee waxtaanee ko, dégg nga. waaye mu jël fan, xaar ba mu des juróomi fan ci guddi googu mu dem jiitewaat mbooloo ma, dégg nga. guddi gu njëkk gi ba nga xam ne weeru koor bi juróom-ñaari fan la, ci la leen njëkk a jiite. waaye daf leen jiite ba boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, benn xaaj bi ba mu jàllee ci la wàññeeku. kon moom xaarul ba guddi gi di waaj jeex mu door a ñëw, déedéet. xaaj bu njëkk bi
ba mu jeexee rek dafa tourné ba weeru koor bi desee juróom-ñaari xaaj daf leen jiite waaye boo xaajee guddi gi ñetti xaaj xaaj bu njëkk bi ba mu jàllee rek dafa tourné guddik gi ci topp mooy ba weeru koor amee desee juróomi fan kon tëb na benn fan jiite na leen ba guddi gi xaaj mu dëpp mu tourné ba mu tourné Abu Zar daf ne ko yellanti koon nga mottali ñu guddi gi yëpp ñu naafale ko yoonu su ne ko déedéet nit bu julleeg imam ba imam sëlmal dañ koy bindal tiyaabaab ku naafale guddi mu tabaat moom it ab fan xaar ba weeru koor bi des ñetti fan mu jiitewaat mbooloo mi ñeenteel fan ba nañu di ko xaar ñëwut ndax ragal bu yàggee ñu farataal ko ci xeet wi te duñ ko man kon jiite na leen ñetti fan te boo xoolee daf doon tëb jiite fan jël fan weeru koor bi desee juróom-ñaari fan la leen jiit xaar ba mu desaat juróomi fan xaar ba mu desaat ñetti fan su ko defee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxalutoon naafile ca jumaa ja ci mbooloo comme nii ñu koy defee ki ko njëkk saxal mooy Omar ibnu Xataab ndax gannaaw yonent bi gis na ne mbooloo yi ñi ngi teqalikoo di julli mu ne daal su dajale woon nit ñi ci benn imaam dana rafet ci la sant Ubay bun Kaab mu jiite leen ba mu ñëwee def na ni'matil bidaatu haadi bidaa bi bidaa bu baax la ndax yonent bi kat ni ko Omar defee façon boobu bokkut ak façon bi ko doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam defee ndax Omar dafa bàyyi Ubay bun Kaab rek mu leen jiite ci jumaa ja yonent nag xaar na ba weer wi des ba weer wi xaaj bay waaji jeex des juróom-ñaari fan mu ñëw jiite leen tëb jiitewaat leen tëb jiitewaat leen ñetti yoon ñeenteelut te kii nag moom commencement koor gi boo koor gi jeex dañuy julli rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam it wax nañ ne mosu julli lu ëpp fukki rakk ak benn wala boog fukki rakk nga teg ci safaak witar muy fukki rakk ak ñett mosu koo romb te saxaaba yi ñaar fukki rakk lañ doon julli kon su ko defee da nga ciy déggee ne salafu saalix mag ñu baax ñi doxalin yi ngay dégg ñu di la nax ne loolu mooy lislaam ñoom déggewuñu woon noonu salaatu tahajjud gi ni ko doon yonent bi defee bal ni ko doon saxaaba yi defee sax ñoom defewuñ ko noonu ndax xaar ba weeru koor bu des fukki fan nga xaar ba ci xaaju guddi gi nga dem di naafila ba fajar waaye loolu moom saxut ci sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam saxut ci saxaaba yi ñu di ko doon defee noonu saxut ci kenn ñoom ñoo ko def rek façon biñ koy defee kenn mësu ko koo defee kenn amuñ ci benn lay su ko defee ñu ne loolu sunna la du bidaa ba pare nag dàqal ni ñi jaamu yàlla yi ñuy def ndax lan ndax ne yonentu defeewut kon nii te ñoom lii ñuy def yonentu defeewut ko nii dégg nga lii daf lay wan ñii doo xam noo koy tuddee daal doo xam noo ko mën a tuddee wala kulli xaalin am na sax ñu ëppal ci ñoom ba ne dajale mbooloo mi ci jumaa ja benn imam di leen jiite bidaa la kon su boobaa ñooñu di leen jiiñ saxaaba yonent bi bidaa xam nga ne foofu la réer xem nga laaj na hunaaka ndax am na bidaatun xasana bidaa bu rafet mu ne qad yastaghribu amaana dana tumuraañ ko alqaari wu aji jàng ji hada sual bi la laaj baada kulli tawdix gannaaw bépp leeral asaabiq bi aji jiitu nee na leeral yiñ leeral ci darsu yu passé soo ko déggee ba pare ñu laaj yàlla ndax bidaa bu rafet am na da nga jaaxle walakin naa waaye ñun taraxnaahu sànni nañ laaj boobu
li anna baada taymiyiina ndax ñenn ñi askanoo ci ibnu taymiya wal mutawahibiina ak wahabe yi ñu askanoo ci muhammad ibnu wahab bi sifatin ci melo amatin bu matale ñoom ñëpp yunkiruna dañuy weddi wujuda bidaatin am ak bidaa xasanatin bu rafet waroon nañoo laajte nag waroon nañ ñoo wax julli yi ñuy julli ci fukki fan yu mujj ci koor gi na fan la ko yonentu defee mosu koo defee noonu yonentu ñu jiitee mbooloo mi wax nañ leen ko ñeenteelut ko julli gii ni ñu ko julli fan la ko ban saxaaba doon defee nii ñu koy defee uslub boobu moom ñoom rek ñoo ko defee façon boobu ko defee bu njëkk dañ naan naafila weeru koor waaye si njëlbeenu guddi gi yonent bi sax boo xoolee ñaari fan yi ñi mu jiite mbooloo ma njëlbeenu guddi gi rek la jiite benn bi boo xaajee guddi gi ñetti xaaj bu njëkk ba mu jeexee dem na beneen bi ba guddi gi xaaje bu mujj bi la leen jiite ba ñuy waaji xëdd su ko defee ñoom lii ñuy def dëgg-dëgg royewuñ ko ci kenn ñoo ko créer seen bopp duñ wax ne bidaa la ndax yonentu aayawut julli heure boobu islaam aayawut ko waaye de ci ñoom ni ñuy attee loolu bidaa la ci ñoom kon waruñ ko def su ko defee nee na ñoom dañuy weddi wujuda bidaatin am ak bidaa xasanatin bu rafet seen salaatu tahajjud boobu lu mu doon ak tëj gi ñuy tëj alquran bal sax ci biir naafile gi dañ koy tëjee ci biir julli gi duñ ko royee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam royewuñ ko ci benn saxaaba amuñ ci sukkandiku waaye ci yonent bi amuñ ci sukkandiku waaye ci benn saxaaba di tëj xatmul quran bi ci naafile gi amuñ ci sukkandiku waaye te teewul ñu ngi koy def loolu lu mu tudd du sunna moom ndax yonentu deful ko saxaaba yi defuñ ko bu dee bidaa la ñoom dañuy wax ne bidaa bu rafet amul kon loolu moo doon bidaa bu ñaaw lu tax ñuy def bidaa bu ñaaw di ko aaye atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum ndax da ngeen digal nit ñi baax di fàtte seen bopp fii xiin anna cheikhum si jamono yoo xam ne seen sëriñ bi allazi bi nga xam ne yusabbixuuna ñi ngi sàbbaal bi xamdi ci sant ko bukratan suba wa asiran ak ngoon yaraa dana gis anna hunaaka na nekk na foofu bidaatun bidaa waajibatun bu war seen sëriñ bi ñuy sant suba ngoon mu ibnu taymiya gis na ne bidaa bu war moom am na xam nga ñoom lañuy weddi bidaa xasana bu rafet ibnu taymiya moom dafa jàpp ne bidaa waajiba bu war am na wal wujubu tal war fi mantiqil aswiyaa yi ci tudd ñu maandu ñi ala moo gën a kawe minal xasani ci lu rafet lu war moo gën a for sax lu rafet te ibnu taymiya dafa war ne bidaa bu war am na comme niñ ko jàngee démb ci darsu yi wax na ne al bidaatu ida lam takun waajibatan aw mustahabatan fa hiya mazmumatun bi ittifaqi jami al muslimina loolu wax na ko si majmuul fatawa page 161 ne bidaa bu warut soppuñ ko dañ koy ŋàññi loolu juri ñëpp dëppoo nañ ci kon bidaa dana war wala ñu sopp ko mais ibnu taymiya nan lay nangoone bidaa bu war am na te mooy seen sëriñ bi ñuy sàbbaal di ko tagg suba ngoon ba pare ñoom ñuy weddi bidaa xasana te lu war moo gën a for xasan bidaa bu rafet bidaa bu war moo ko gën a for mu ne fa inhum nem ñoom sadaqu dëggal nañ bu dee wax nañ dëgg bidaa bu rafet amut faqad kazaba nar na cheikhum seen sëriñ bu dee ñoom wax nañ dëgg rek seen sëriñ dafay nar wa in sadaqa nem dëggal na cheikhum seen sëriñ faqad kazabu nar nañ ñoom bu dee ibnu taymiya wax na dëgg ñoom waxuñ dëgg kon ñoom ñaar daal il faut kenn wax ci loo xamut waaye alaa yëgal innoom na ko ñoom xum ñoom alkaasibuuna ñooy way nar ya ñoom ñoo nar mais li ibnu taymiya wax dëgg la mooy bidaa dana war afalaa yaqiluuna ma ndax duñ xelu yu demee nii nag saa yoo leen ko ëndalee da ngay dégg ñu ne ñun toppuñ
ibnu taymiya jaamuwuñ ko ñun sunna lañ topp mais lu tee bañ toppee sunna gis ibnu taymiya jël loo xam ni ku ci jàpp dafay sànku dugg safara muy bidaa ne dana war lu tee ñu tuddee ko nitu bidaa comme nuñ koy tuddee ñeneen ñi lu tee ñu wane ne ibnu taymiya dafay sànk nit ñi ndax wane ne bidaa dalaala bidaa danay nekk waajiba lu war lu tee ñu wax loolu duñ ko wax ana seen sunniyee googu ñuy woote sa sëriñ bi nga topp li nga gën a bañ di wax ne moom mooy sànk nit ñi mooy dugal nit ñi safara réer la sa sëriñ boobu ne loolu dana nekk lu war bidaa dana nekk lu war loo xam ne dañ ko war a def boo ko bàyyee am bakkaar nga nëbb ko ba pare di wax ci sëriñu jàmbur maandoo de te waxaloo yàlla ko yonentam bu fekkee loolu rek Ibnu Taymiya nitu bidaa la nañ wax loolu suñ ko ŋàññee la ni nitu bidaa la dafay encouragé bidaa safara la jëm comme nuñ koy waxee nit ñi su ko defee ñu xam ne yàllaa leen tax di wax waaye bu dul loolu mënu leen ñu wax ne yàllaa ñu tax di wax su ngeen gisee ci Ibnu Taymiya lu ngeen mënul lay rek ne yàllaa ñu tax di wax déedéet ŋàññi leen ko comme ni ngeen ŋàññee ñeneen ñi seen làmma ñu ñaaw yooyu ngeen jëmale ci kilifa yi jëmal leen ko seen sëriñ ba pare ngeen defar seen kër su ngeen pare nag ngeen ñëw ci kër jàmburi waaye yàlla ñuy tax di wax waaye li Ibnu Taymiya moom dañ koy nëbbu keneen bu ko génne ñu ne ko ñun toppuñ ko ci loolu mais nitu bidaa kay sëñ bi jurutu topp ci dara ndax wóorutut te Ibnu Taymiya def na bidaa bu war dana am su ko defee lu jar a bàyyi xel mooy daal ñii man yàgg naa ko wax am na sama benn xarit boo xam ne dama doon wax ak moom lu bari ci mbiru waxaa bi ma ne ko ñii de seen pas-pas bi gisuma yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon doxalee noonu gisuma lenn luy war ne saxaaba yi noonu lañ doon doxalee mag ñi daawuñ doxalee noonu lislaam ci commencement boobu ba fii ñu toll boroom xam-xam yi ak jullit ñi dañ doon balalu ay at di ko jëfee waaye duñ xool mukk ni nii la ko yonentu defee woon force noonu rek la amul benn changement loolu moom du lislaam moo ko suñu yàgg indi ay misaal ak ay texte di ko wan ne sunna yonent bi ñu yonent bi topploo ne topp leen sama sunna ak sunnaay xulafaa rashidun mu ne ko sunna yonent woowu mooy lépp lu baax nga jëf ko waaye nag bul wax ne ni nii la ko yonentu doon defee duñ ci teggi dara loolu ku koy wax mooy bëgg tënk lislaam bëgg ko xatal nii la ko saxaaba yi defee tegguwuñ ci dara ñun duñ ci teggi dara ku ko bëgg a wax mooy yaa ngi bëgg xatal lislaam ndax naafila weeru ko rek Omar ibn Abdul Aziz si jamonoom yokku na ko saxaaba yi ñaar fukki raaka lañ ko doon def Omar ibn Abdul Aziz yokku na ko ba fanweeri raaka ak du teg dégg nga 36 raaka mu di ko julli te moom commande la ak misaal yi ñu joxe woon ci gannaaw tomb yi ñu tomb alxuraan ak école yi ñu tabax ak te yi ñuy taarif gannaaw gaag yooyu yëpp luñ sos la gannaaw ga te gis ñoon saxaaba yi doon ko def kon salaf ki topp salafu saaleh mooy kuy ijtihaad jamono bu nekk mu dëppale ko lislaam jamono bu nekk mu xool la ciy doxal lislaam di ko gën a yaatal mu def ko te du wuuteeg njàngaleem yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam du def lenn luñ aaya nag loo xam ni boo ko xoolee sharia ñu aaye ko du ko def waaye lépp lu sharia maye rek te mu dëppook jamono jooju daf koy def loolu mu andi taalif yi mu andi lii lépp loolu yaakaar naa ñooñu ñooy salafiya paa ñi nga xam ni xel mu dof lañ yore xel mu woy nga xam ne ni jamono yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la doon xew ba suñu jamono ji loolu rek ay xew su doon noonu lu téere yëpp du am li nga gis ci lislaam lépp du am ñooñu ay dof lañ waaye royuñ mag ñi ndax mag ñi daawuñ doxalee noonu loolu laa doon wax sama xarit boobu bis ñu jot mu teewee téere bi ma jàngale ci benn dars boobu daal la ci yaakaar naa la ci njëkk a teewee jamono boobu
ma di ko jàngale bañ pare mu ne ma yow ak kii da ngeen a bokk même uslub bu ngeen di naqdu da ngeen a bokk même façon bu ngeen di critiquer wahabi yi ma ne ko pourtant lu mosuma lire téeram bi te moom moomu mag it foofu xamuma waaye dëgg def di benn dëgg def di benn su ko defee lii ñu la bëgg a gëm loolu du mag ñi nii lañ meloon déedéet mag ñi contraire noonu lañ meloon mu ne wa kayfa laa takunu naka lay bañ a nekkee hunaaka foofu sunnatan sunna xasana bu rafet wa rasulullahi te yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na saraxatan ci lu leer naññi ne man sanna ku sunnaal fi islaami ci lislaam sunnatan sunna xasanatan bu rafet fa lahu ñal na ko ajruha tiyaaba wa ajru man amila ak tiyaaba ko jëfee bihaa ci sunna soosu ilaa yawm alqiyaamati ba kër bis penc wa man sanna ku sunnaal sunna fi lislaami ci lislaam sunnatan sunna sayiatan bu ñaaw fa alayhi war na ko wisruha bakkaaram wa wisru man amila bihaa ak bakkaar ko ko jëfee ilaa yawm alqiyaamati ba kër bis penc mu ne nan la ñuy mën a waxee ne sunna bu rafet amut te loolu mooy bidaa bu rafet rek bu la neexee nga tuddee ko bidaa bu la neexee nga tuddee ko sunna waaye yonentu mu sunna la ko tuddee nan la ñuy waxee ne sunna bu rafet amut maanaam bidaa bu rafet amut te yonentu wax na ne ku sunnaal ci islaam sunna bu rafet am na tiyaabaab sunna boobu ak tiyaabaab ku ko jëfee ba yawmal qiyaamati mu ne ku sunnaal ci lislaam sunna bu ñaaw am na bakkaaru sunna boobu ak bakkaaru ku ko jëfee ba yawmal qiyaamati lii kenn mënu ko askan yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii yow la yonentu wax soo fekkee ci lislaam loo xam ne nii lislaam gërëm na ko mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawut def loolu mais loolu lislaam gërëm la nga fexe ba nit ñi nekk ci yow nga njëkk koo def santaane googu nga njëkk koo taxawee di ko def yow yaa sunnaal ci lislaam sunna boobu yaa sunnaal loo xam ne ni lislaam nga ko askane waaye lislaam bañu ko yaa ko sunnaal képp ku la ci topp da ngay am ciyaabu boobu ci misaal nga tënk nit ñi ci guddi gu nekk at sa diir ak jamono guddi gu nekk danga naafila fanweer rakk xam nga loolu lislaam bañut ko fenn mais yow yaa ko njëkk a def fexe ba tënk ci am mbooloo ñu jële ci roy yow yaa sunnaal loolu boo ko tuddee bidaa it bidaa bu rafet nga koy tuddee te képp ku la ci topp dana am tiyaaba ga tiyaabam naafila yem def waaye yow it da nga am tiyaabaay kooku la topp ba bis penc su fekkoon ne liñ ci bëgg a wax mooy sunna yonent ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su boobaa dañuy wax ne kenn sunnaalu dara ndax yonent bi moo sunnaal lépp kon ku ko mën a def it dégg nga yonentu mooy am tiyaaba bari ndax yow sunnaaloo ko ñoom nag dañu bëgg a firi man sanna ku dekkil waaye baat boobu danañ ci ñëw mënul firi ku dekkil maanaam boo fekkee sunna bu doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def mu dee nit ñi defatuñ ko nga dekkil ko yow da ngay am tiyaabaab sunna boobu ak tiyaabaab képp ku la ci topp ba ilaa yawmi diin dëgg-dëgg sax loolu xelwut parce que yow bu fekkee sunna bi sunna yonentu la yow nga dekkil ko nit ñi kay ndem xam nañ ne sunna yonentu lañ ci topp waaye yow toppuñ la ci dégg kon yonentu moo war a am tiyaaba te sann sax firiwut dekkil na mënul firi dekkil na sann mooy sos na ku sos ci lislaam jëf ju rafet képp ku la ci topp ba ilaa yawmi diin dafay am tiyaaba su ko defee loolu moom wax ju leer la pour war ne bidaa bu rafet am na maanaam lu ñu sos lu rafet mën naa am loo xam ne ku ko def am tiyaaba ku la ci topp rek yow nga am tiyaaba waa jooju boo firee sann dekkil na nag mën ngaa firi wax ju njëkk ji waaye doo mën a firi bu ñaareel boo waxee ne ku sunnaal ci lislaam sunna bu rafet dana am tiyaaba boobu
ak tiyaabaab képp ku jëfee sunna boobu ba yawmal qiyaamat ndax moom la ci topp nga ne li muy firi mooy ku fekk yonentu doon def dara nit ñi defatuñ ko moom mu dekkil ko dana am tiyaabu boobu man ngaa firi loolu waaye lu ñaareel doo ko mën a firi mooy ku sunnaal ci lislaam sunna bu ñaaw dana am bakkaaru sunna boobu ak bakkaaru ku ko jëfee ba bis penc mooy lan mooy ku fekk yonentu doon def sunna bu ñaaw defatuñ ko yow nga dekkil sunna bu ñaaw boobu dangay am bàkkaar boobu loolu kenn du ko wax moo tax boo firee baat bi man sanna ku dekkil mën ngaa firi xaaj bu njëkk bi waaye doo mën a mottali xadis bi ndax man sanna sunnatan sayyi'atan ku sunna sunna bu ñaaw loolu mooy ku sos lu ñaaw rek ku sos lu ñaaw dafay am bàkkaar boobu ba bis penc loolu rek la mën a firi kon sanna sos lay firi waaye mënul firi dekkil waqad awradahu rotal na xadis boobu almundiri fi muxtasari muslim ci muxtasaru muslim fi kitaabu ilmi ci kitaabu ilmi téere bi jàngale kitaab bi jàngale xam-xam baabu man sanna sunnatan xasanatan buntab ku sunnaal sunna bu rafet aw sayyi'atan wala sunna bu ñaaw fi islaam ci lislaam sunna fi mooy sos na yoon wu rafet rek wala yoon wu ñaaw xadis bi lu leer nañ la pour ne sos lu mën a nekk la li nga sos buñ ko xoolee ci lislaam muy lu war wala luñ sopp wala lu rafet lay doon buñ ko xoolee ci lislaam muy lu xaraam wala luñ sib lu ñaaw lay doon loolu rek la noonu rek la xadis mën a firi wa buubi ba defal nañ ko buntu fi tuxfatil ahwazi fi abwaabil ilmi ci buntu xam-xam baabu fi man daa buntu bi jàngale ko woote ilaa hudan jëm ci njub fattu bi ñu topp ko ci aw ilaa dalalatin wala jëm ci réer ñu topp ko ci ku woote jëm ci njub ñu topp ko ci ak ku woote jëm ci réer ñu topp ko ci mooy ku fexe sos lu rafet ci lislaam ñu topp la ci wala nga sos lu ñaaw loo xam ne lislaam daf ko xaraamal wala ñu sib ko ñu topp la ci su dee lu ñu xaraam la da nga am bakkaar boobu taamal seetantal jayidan bu baax kayfa fasara nan la firee adal muhaddisu borom xam-xamu xadis bi xasanatan baatu xasanatan bi hudan ci njub ku sos sunna su rafet mooy ku sos yoon woo xam ne yoonu njub la wa sayyi'atan sunna bu ñaaw mu firee ko bi dalalatin ci réer ku sos sunna bu ñaaw mooy ku xaw ne ñi jëmee leen ci réer sos loo xam ni islam boo ko nattee ci nattukaay bi dafay xaram noonu la ko lañ ko firee amma maa yu xaawilu waaye li nga xam ne mu ngi koy fexe al mutaxassisuuna ñi nga xam ne ñoo jagoo fi lay anaaqi nusuus yi ci lem doqi texte yi sharia yi ka jug sharia bi tafsiri kalimata sanna ñu firee baatu sanna bi axyaa ci dekkil na foofu moom darbun xaaj la meneen wax ni ci doye di al imaan yi bi ka jug gëm ñi nga xam ne ni yàlla may na leen jagle si lem doqi texte sharia yi maanaam ci dagg texte yi nu leen neexee ci lu dul maandu yàlla may na leen loolu ñoom ñi ngi jéem firee baatu sanna man sanna fil islaam yi ku sos ci lislaam yoon wu rafet danga am tiyaaba ak tiyaaba ko la ci topp ku sos ci lislaam yoon wu ñaaw am bàkkaar ba ak bàkkaar ka la ci topp wax ji loolu lay firi ñoom ñu ne firiwut sanna sos na waaye dafay firi axyaa dekkil na loolu ñàkk gëm yàlla moo ko waral baatu sanna ñi firee ko ku dekkal ci lislaam sunna bu rafet da nga am tiyaaba loo ci dégg mooy ku dekkal ci lislaam sunna bu ñaaw lan mooy sunna bu ñaaw sunna bu ñaaw dafa am amut yonentu musu def lu ñaaw man ngaa firi ne ku dekkal ci lislaam sunna bu rafet loolu yonentu def defatuñ ko nga dekkal ko loolu la ci nam waaye namul ci ku sos waaye yeggali xadis bi boo yeggalee xadis bi rek dugg ci problème mooy ku dekkal ci lislaam sunna bu ñaaw ku dekkal ci lislaam sunna bu rafet mën nañ koo xam mais ku dekkal ci lislaam sunna bu ñaaw kenn mënu koo xam kon firi gi ñu firi sanna axyaa dekkal na kooku ñàkk gëm yàlla la li anna lugat al arabia ndax langue arab laa taqbal du nangu hada tafsir bi firi al muwajjah buñ jublu le xadis bi
wa diinu diine ay den ba tey laa yardaa du gërëm bii ci moom. arab firéewul baatu sanna axyaa dekkil na baatu arab firiwul loolu te yonentu ci arab la doon wax yonentu du wax loo xam ne arab nangu ko su fekkoon ne sanna mooy firi dekkil na konoon kay boo duggee ci dictionnaire yi da nga gis sanna di firi dekkil na waaye firiwul loolu diine it gërëmut ko lu tax mu ne diine gërëmut ko li anna kulla man yam diine ndax képp kuy woy ala hada zayxi ci bi la jeng al luxawi bi këjug luxa yentaxi dana yegg ila kufrin ci weddi bu waaxin bu leer nañ laa maxaalat amul benn pexe xadis bi ku ko firee baatu sanna dekkal na di xéeféer balaa nga booy pare xadis bi rek di xéeféer ndax da nga tuumaal yonent bi jëf ju ñaaw ida fustare buñ firee xadis bi axyaa ci dekkal na foofu ñu tuumaal yonent bi lu ñaaw ndax boo waxee man sanna ku dekkil sunnatan sunna say atan bu ñaaw yonentu daf laa def lu ñaaw ba mu dee nga dekkal ko am bakkaar ba loolu ku ko wax di xéeféer li zalika loolu tax tajidum danga leen fekk yaxtasiroona ñuy tënku fii tadlilim seen réeral ga ashadid bi aji sell wa arbain mutaallimin ak barabu jàngkat yi bu ñuy jàngal jàngkat yi dañ leen réeral dagg xadis bi lem dox gi dagg xadis bi firi genn wàlla ga geneen wàlla ga ñu sànni ko bi ànd ak xawloo ne wax yonent bi man sanna ku sunnaal sunnatan sunna xasana bu rafet yaa ngi rëm si na mu man axyaa ku dekkil loolu lañ wax ne ku sunnaal sunna bu rafet mooy ku dekkil sunna bu rafet waxat fatanu xelu nañ li xuturati ma faalu ci danseeg lañ def fa abadu ñu sori al jus xaaj ba attaani bu ñaari bi mel xadis yi ci xadis bi am dañ ci tey xam nañ nag danse bi lañ dugg mooy buñ firee sanna dekkil na danañ mën a firi xaaju xadis bu njëkk bi waaye xaaj bu ñaareel bi buñ koy firi di xéeféer ndax mooy ku dekkil ci islaam jëf ju ñaaw juróon yonent bi di def loolu lay mën a firi moo tax dañ koo dagg am dañ ci tey laaluñ xaaj bu ñaareel bi benn xaaj bi rek lañuy firi ci xadis bi benn xaaj bi ñu bokk fële alaysa ndax nekkul xaasaali min taxrifil kalimi ci dindi baat an mawaadin ci ay barabam allahuma balaa akay waaw noonu la allahuma balaa mooy akay noonu lañ def taxriful kalim an mawaadin mooy fekk baat mu doon firi dara nga dem firee ko neneen lu dul noonu wala nga fekk ñu bind fa beneen baat nga changé ko def ci la neexew yonentu wax sanna muy firi sos na yow nga firee ko sanna axya te yonentu doon wax arab te arab nangu li ngay wax alaa yastaxiqu ndax du yeewoo murtakibuhu ñu toggoo lii bi ma uida ci lañ tëkkoo bii ci moom al yahudi ñu daan def li changé seen téere ya def ci la leen neex ndax la ca nekk neexul leen ñii loolu rek lañ def jikko yahud rek lañ wane fii ñoom waxee bii fii est-ce que kon duñu yeew wala yahud yeewoon ci mbugal balaa ankay wa alfu balaa junne ankay ndax ñoo bokk jikko jël xadis yonent bi firee ko nu la neex mooy li ñu doon wax ci commencement ba ndax rek bëgg wane ne sa pas-pas bu bon boobu mooy lislaam wallaahu yàlla mu dana xam ana naa ne ñun la maar ay naa bañ gisee tafsirum seen ak firi alxarib bu tumuranke hada bii li kalimati sanna ñeel baatu sanna mu ne yàlla xam na ne bañ gisee ñu firi baatu sanna axyaa dekkil na is dégg nga istansharna tasaare nañ al maajima al lugawiya dictionnaire arab yi falam na summa xeñcooñ raihatan ak xet li hada shuzuz ñeel bi la jàdd seen jàdd gi ñu jàdd ni firee baatu sanna sunnaal na wala boog sos na ñu firee ko axyaa dekkil na bañ ko déggee dañu ubbi dictionnaire yi jàngale luga mais gisuñ kenn ku ko firee dekkil na ba li fi nekk annu shuzu jéng la al lugawi bi ka jug luga al xatiir bu danse jéng rek lañ ko mën a jàppee wa maana hada lafzi maana bi la baat fi arabiyati ci langue arabe sanna li muy firi foofu moom mooy xatta rëdd na waxtatta rëdd na ay wadaa teg na xuttatan ak rëdd wabtada wala commencé na mbir wa wadaa wala
fente na mbir wa sarra wala rëdd na mbir yastawi dana yemoon fi zalika ci loolu maanaam loo commencé rek sos ko lay firi yastawi dana yemoon fi zalika ci loolu sanna ak istanna sanna ak istanna mooy sos na dara rek yaqul mooy wax ibnu manzour fi lisaani al arab taxta maddati sunan ci ron matière siin nuun mooy sunna ibnu mansour mu ngi wax foofu ne wa sunnatu sunna asiratu mooy yoon xasanatan bu rafet kaanat la nekk aw qabixatan wala lu bon ba yonentu waxee yoon wu rafet nag ak yoon wu ñaaw nga xam ne yoonu keneen la waaye du yoonu yonentu ndax bu doon yoonu yonentu lu rafet rekk ci am waaye ba yonentu waxee ne ku sos yoon wu rafet am tiyaabu ba ak tiyaabab ko la ci topp ku sos yoon wu ñaaw am bàkkaar ba ak bàkkaarab ko la ci topp dañuy xam ne sos googu keneen ku bokk ci xeet wi la yonent di wax ndax xeet wu njëkk moom taxuñ ko wax te loolu moom du mbiram moom waaye yow yaa ko sos muy lu rafet loolu war na ne bidaa bu rafet am na bidaa bu ñaawit am na amaa bu doon yonent moom sunna bu rafet rek la am yoon bu rafet rek la am sunna mooy asiratu yoon xasanatan bu rafet kaana la nekk aw xabixa wala lu bon loolu keneen ku dul yonent rek moo ko mën a moom kon xadis boobu boo ko déggee da ngay xam ne ku dul yonent lay wax dañuy wax ne wasanantuha sunnan wasanantuha sarartuha rëdd naa ko wasanantu sunnaal naa lakum ñeen leen fattabi waa topp leen ko maanaam rëddal naa leen yoon topp leen foofu loolu lay firi wa fil xadis nekk na si xadis man sanna ibn manzour mooy wax ku sunnaal sunnatan sunna sayiatan bu ñaaw yuridu dafa namm ne amalaha jëf na ko li yuqtadaa ngir ñu roy ko bii ci moom fiihaa ci lu ñaaw loolu kooku mooy ku sos sunna bu ñaaw wa kullu man ibtadaa mu ne képp ku commencé amran mbir amila jëfee ne bii ci moom qawmun aw nit baadu gannaawam xiila wax nañ huwa moom allazi mooy ki nga xam ne sannahu sunnaal na ko képp ku sos am mbir ñi ñëw gannaawam di ko jëfee dañ naan moom moo sunnaal mbir moom kon loolu sunnatu diw la moo tax ma doon wax ci dars bi passé ne bidaa bu rafet mën nañ ko tuddee sunna waajuj rek ndax loolu la koy nun tuddee lii la ibnu manzour wax ci lisaanu arab kon lii la arab nangu mooy baatu sanna mooy firi sos na bu yonentu waxee ku sos sunna su rafet wala ku sos sunna su ñaaw lañ xam ne boppam taxul muy wax ndax moom amul lu ñaaw te baatu sanna firiwu dekkil na benn yoon te bu doon firi dekkil na it kenn du mën a firi xadis bi yonentu ci langue arab lay wax su ko defee nii daf lay won pexe mu dansé mi waxa bi am ci jël xadis yonent bi firee ko noo xam ne nii yenowul maanaam bu la sikkiñ bu gudd bi nax nag wala bi jaaw bu weex bi déedéet xam-xam rek la ak fu mu mën a jóge ñu ëpp ci ñoom ba jaaw nañ sikkiñ bi weex na gudd na waaye dara sos rek di dagg xadis yi nu leen neexee di ko firee nu leen neexee lii mooy baatu sanna mooy sos na mais firiwut dekkil na bu doon dekkil kanaa kay mën ñoo dekkil jëf ju rafet ju yonentu def waaye sunna bu ñaaw moom nuñ koy dekkile xeyru maqul xelawut te baat bi sax firiwut loolu te yonentu ci arab lay wax far su ko defee ni ko ibnu manzour firee ci lisaanul arab loolu mooy baatu sanna mooy ku commencé mbir aw nit roy la ci su ko defee nag yonentu bu waxee ku def lii ci lislaam la wax am tiyaa bam ñu la ci topp léegi yow nooy mën a waxee ne lislaam ku ci sos gannaaw ga loo si sos rek lu ñaaw la te yonentu ne ku ci sos lu rafet am tiyaa ba ga ak tiyaa bam ñu la ci topp yow nga ne luñ ci sos lu ñaaw la dëgg-dëgg weddi nga yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne waxaadal maanaa bi le maanaa al lugawi bi ka jig luga asaafi bi aji sell mooy sos na mooy firi san na mooy firi sos na commencé na rëddal na nit ñaw yoon huwa moom almafhum moom la ñuy dégg min qawli ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tuqtalu duñu rey nafsun bakkan zulman ci tooñ
illaa kaana lu may nekk na ala ibni aadama ci doomu aadama al awwal bu njëkk bi kiflun ak cër min damiha ci deretam li annoo ndax moom kaana nekk na awwala man sanna di ku njëkk sunnaal alqatla rey xoole fii bu fekkee sanna muy firi axya xadis bii kenn du ko mën a firi yonent sallallahu alayhi wasallam ne kenn du rey benn bakkan ci tooñ lu mooy ne doomu aadama ju njëkk ja te mooy qaabil moom moo reyoon haabil am na cër ci bàkkaar boobu ndax qaabil moo njëkk sunnaal rey maanaam moo njëkk sos rey moo tax ku reyit moom moo am ci bàkkaar léegi bu fekkee baatu sann dafay firi axyaa dekkal na firi ko fi ndax qaabil moo njëkk dekkal rey loolu mooy la moo tax baatu sann li muy firi mooy sos na képp ku reyit rek qaabil daf ci am bàkkaar lu tax parce que moom moo njëkk sunnaal rey maanaam moo njëkk sos ak rey waaye waxut ne moo njëkk dekkal rey kenn du ko firee noonu kon baatu sanna mënul firi dekkal na lii xadis bii rek wane na ko te yonent nag ba mu tuddee sunna bu rafet ak sunna bu ñaaw ne ku sos sunna bu rafet am tiyaaba ba ak tiyaaba ña la ci topp ku sos sunna bu ñaaw am tiyaaba ak tiyaaba ña la ci topp façon waxin bi rek moo lay xamal ne boppam taxul muy wax ndax sunna bu ñaaw moom du ko def waaye boppam it taxul muy wax parce que moom ku ne xam ne lu rafet lu nekk moo ko def su fekkee moom lu rafet lu nekk ci moom lay commencé kay mën nañu ku sos sunna bu rafet danga am tiyaaba ba ah te fekk bu boppam la ci nam loolu xelwut soo wax lu nit ñëpp xam la de waaw su boobaa it danaa la wax naan man yéen ñëpp lu ngeen def danaa am tiyaaba ba xanaa loolu lay wax waaye du wax ne yéen ku ko ci def man moom baat la boo xam dafa matale képp ku ko ci def rek am tiyaaba ba loolu du ko wax dégg nga su ko defee baatu sanna yi boo ko firi axyaa dekkil na dangay juum parce que benn dictionnaire arabe fireewu ko noonu te boo demee ci xadis yonent it mu gàgganti la ndax danga ko fekk sanna doo ko mën a firee axyaa dekkil na bi la yamit yi te boo firee sanna muy axyaa dekkil na ci xadis bi rek doo ko mën a firi ci xadis ibnu aadama boobu di qaabil ndax doo wax ne moo njëkk dekkal lay te it xadis yonent boobu mujj ga doo ko mën a firi ndax doo wax ne ku dekkil ci islaam sunna bu ñaaw sunna bu ñaaw boo ko askane ci yonentu moom yonentu am ko mu defee lii moo lay wan ñàkk màndu gi ñàkk màndu ci xam-xam dëgg-dëgg nag borom xam-xam yu njëkk yi dañ naan leeral nit ñu saay-saay yi ci diine ñu dugal ci diine lu ci bokkut ndax bëggaal ak nit ñi dañ ko doon leeral loolu moo tax ñuy leeral ñi seen caay-caay gi ñu yore ci diine caay-caay ak diine moo gën a yelloo ñu leeral ko dëgg nag ñooy saay-saay lañ ci wàllu diine su ko defee xadis bi yonentu wax ku sos ci lislaam yoon wu rafet danga am tiyaaba ak tiyaaba kala ci topp ba yawmi diini ku sos ci lislaam yoon wu ñaaw danga am bakkaar ba ak bakkaar ñu la ci topp ba yawmi diini mooy wane ne bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw am na loolu rek la mën a dem bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw am na façon waxin bi rek mooy xamal ne yonentu namul ci boppam kese ndax def na ku sos sanna li muy fii ci arab mooy ku sos rek ku rëdd dara commencé ko comme nu ko Ibnu Mansour waxee ne ku commencé mbir nit ñi jëfee ko sa gannaaw rek yaay ki ko sos lislaam du lépp la ko yonentu defe déedéet dafa am yoo xam ne daf ko santaane amulul ko waxtu amulul ko jamono amulul ko kayfiya aay wuñ ko ci benn façon na ngeen ko def rek yow nag nga di ko saxal ci façon boo xam ne nit ñi ñu ngi la ciy topp muy jaamu yàlla comme tariqa yi comme mazaahib yi comme école yi comme taalif téere yi yooyu yëpp ñu ko njëkk def dañu am tiyaaba ak tiyaaba ko leen topp ci taalif téere mais loolu bu njëkk yonentu daaw ko def sallallahu alayhi wa sallam
loolu la ñuy wax foofu loolu rek moom lañ mën a déggee ci xadis boobu kon su boobaa sunna bu rafet am na sunna bu ñaaw am na loolu la borom xam-xam tuddee bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw dégg nga kon ñoom lañu wax ne bidaa bu rafet amut xadis yonentu sax weddi na ko faal yaa tara ndax da nga gis yaqulu muy wax ahadun kenn inna sanna ne baatu sanna bi huna fii bi maana axya mooy maana axya nee na doomu aadama boobu awwalu man sannal xatla moo njëkk a sunnaal rey ndax gis nga kenn ku ko firi axya ne awwalu man axyal xatla moo njëkk a dekkal rey déedéet fal yattaqillaha na ragal yàlla almunxarifuuna ñu jeng ñi almunjarifuuna ñu aji direeku wara a nufuusim seen gannaaw bakkan yi al amaarat yi digle bi suuy ci lu ñaaw hatta fi sunnati rasulillahi ba ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay waay nañ ragal yàlla ñoom ñu jeng ñi nga xam ne ñu ngi topp seen bakkan rek mënuñ koo jañ benn yoon fu leen seen bakkan xëcc rek ñu diree ko ànd ak moom te seen bakkan du leen digal lu mooy lu ñaaw ba ci sunna yonent bi mu ngi leen digal ñu firee ko noo xam ne wóor na leen du dëgg ndax rek bëgg sànk nit ñi xam ne lii arrangé wut seen woote rek ñu bëgg lem xadis bi taxañ firi mi firee ko nu leen neex nañ ragal yàlla ci loolu su ko defee lii beneen darsu la buy war ne bidaa bu rafet ak bu ñaaw am na te muy sunna bu rafet ak sunna bu ñaaw waaye sunnaay ki ko njëkk sos ci lislaam liñ sos ci lislaam bëri na liñ ci sos tam rafet it bëri na taalif téere moom kenn du ko weddi waaye loolu boo xoolee luñ sos la ak sharxa ak téere yeeg yi yëpp musannafaat yeeg defal koy abwaab baabu nangam ak nangam yëpp luñ sos la ndax kayfee biñ ko defee mosoo koo gis jamono bi njëkk ja moo tax ma ne la liñ sos ku ko dindi woon ci lislaam yàqu buñ la nax nag ci seen sikkiñ bu gudd ak seen nangam ak nangam li ñuy wax yëpp dara wéru ci bala yàlla may tawfiq tuuti boo toogee ki ëpp xam-xam ci ñoom xeeb ko ci xam-xam ak ci ñàkk maandu ngir ni ñuy firee xaddis yonent bi ak ni ñuy jëlee ñaari mbir yu bokk dàq benn bi ne bidaa la parce que mag ñi daawuñ ko def beneen bi nag moom sunna la di leen mag ñi daawuñ ko def xatmu quraan yi ñuy def ci weeru koor amuñ ci benn lay tëj gi ñuy tëj xatmu bi ci biit naafile gi jëlewuñ ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jëlewuñ ko ci saxaaba yi jëlewuñ ko ci taabiina yi sax far salaatu tahajjud gi ñuy def façon bi ñu koy defee ñoom kese ñoo ko defee noonu yonentu mosu koo defee noonu comme niñ ko waxee ci commencement darsu bi saxaaba yi mosuñ ko defee noonu école yi ñu yore diplôme yi ñu yore man sax diplôme yi damay wax ne parfois mu am tooñ ndax danga gis koo ko am taamul xam-xam mais moom la ñuy fal moom la ñuy wax ne mooy boroom xam-xam bi parce que moo am diplôme bi te fekk xam-xam ak diplôme am bokkuñ Aboubacar amutoon benn diplôme teewul ñoom ñu ngi ko yore di ko garder façon bi ñuy wutee xam-xam léegi façon boobu bokkut ak nañ ko doon wutee bu njëkk kon façon bi bidaa la koo xam ni nag danaa koy wax toujours sa xam-xam ci bidaa nga ko jëlee bëgg a sonal nit ñi naan li nga nekk bidaa la da ngay dem nga supprimer sa xam-xam dem jàngi-jàngam sunna ba pare door a wax nit ñi ñu tegu ci sunna waaye yow sa xam-xam bi la ngay waaree nit ñi sax bidaa la yow su ko defee lii lépp liñ ci jublu mooy leeral na la ñoom la ñuy wax mënuñ koo dund te it du lislaam mag ñi nekkewuñ foon noonu in uridu ila al-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu